waaye yéen saxaaba yi yéen rek yéenay samay soppe adduna ak àlaxira saxbu nafa bihim yéenay saxaaba yoo xam ne ci seen barke lañ ma dàqale ilahi li gayri sa borom dàq mu jëm ci kudul man kulla man lay fa yabra'u képp koo xam ne du set ci bàkkaar sunu borom xajjal na ma ko aballaahu yàlla bañ na sax ila kawnuhu lu dul yonent bi sayyidan bihim doon seenu sang ñoom saxaaba yi waxat daw waxool kufaara wal kullu jëzau wal kullu jazau saxaaba yi dañoo takku temm ngir rendi képp koo xam ne da ngaa weddi yàlla jàmmaarloo ak ñoom usudun ay gaynde lañu alal aada ci seeni noon masabihu nee na ñooy ay lamp yu leer fit duja ci ak lëndëm wa kullun sujaa'un kenn ku ne ci saxaaba yi jàmbaar la ra'sa sa bopp bil kufri yegzaw képp ku weddi yàlla ñooy dog sa bopp ñoom saxaaba yi usudun ay gaynde lañu mata jamono boo xam ne yaqsid lahum jublu na leen zu tajarru'in koo xam ne da nga déjjërle yabu jubba an boo jàkkaarloog saxaaba yi rek mujj doonum nëbax mooy yab kii jubba an ay sañaam bi du da ngaa teel a dem yab kii da ngay mujj sax di jooy boo jàkkaarloog saxaaba yi ku jàkkaarloog saxaaba yi am nëbax ngay doon jubba an ab tappet ngay doon wayu ma xaata jarraw waaw ñoom ñooy dundi sa déjjër la saxaaba yi yar la ba nga yaru lii nag la kenn musul wax déedéet ñëpp leen daan fàtte saxaaba yi ayaa xaadimal muxtaar ayaa xaadimal muxtaar kooku lisaanu xaal la dafa am ku tontu ci sëñ Tuubaa ca gannaaw na ko waay yow mi koy liggéeyal laa tan sa saxbahu bul fàtte saxaaba yi sëñ Tuubaa lii wax ak moom kenn xamul lu mu doon ayaa xaadimal muxtaar yi sëñ bi du loo tañ nga ne laa tan sa saxba loo mën a way rasulillahi bul fàtte gaayam ya de faman yansahu nee na ku fàtte saxaaba yi fal matxu way wa nga way matxu mu xattaw way wu dog la way wu cëkk la ba pare dénommé leen benn par benn nu ñuy waxee dénommé ci Italie sëñ Ibrahima dénommé tudd leen denominare puoi dire nominare nominare ñoom ñëpp mu nominare leen yow góor tàmbali ci borom dëggal gi comme wax nga ni Abu Bakrin Siddiqu nee na Abu Bakrin Siddiq boromuk dëggal doo sidqi wal wafa mooy boromuk dëggal te am kóllëre rafiqu nabiyil Mustafa moo wettili rasulillahi xaara an baw waaye ca xunt ma nga xam ne bari nay xibaar Abu Hafsinil Faaro nee na ka nga xam ne mooy bàyyam jànq bi Seydina Umarul Faaro charwaahu naadirun nee na darajaam day néew na ci lislaam bii tazza diinu Mustafa bii ci barkeem ihtazza la kawee diine yi rasulillahi is yu zëziw diine ga ba muy dengi afi sax bi Sëñ Tuubaa laaj nag dafa samp ab laaj ci kenn afi sax bi man daaha ndax yéen saxaaba yi am na ci kenn koo xam ne xaw nañ koo ndurale ibnu affana zalxaya ci Seydina Ousmane ibnu Affan zalxaya borom kersa ga loxoon nuuru moo takk doomi rasulillahi suma nuuru takkaat yeneen doomi rasulillahi ñaamal mu bawiw nee na neex ma baax na al mu bawi kii ñu jox doole Abu Sibtayil Muxtaar nee na ki jur ñaari siti rasulillahi wa huwa ibnu ammi mooy doomi baayam